ñambi omé ombo ay way lo rel la ma ci jola bañ len ma moytu tour bi fat bintou na gudjabi légui khadijatu gudjabi la tuddu fat bintou gudjabi khadijatu gudjabi lepp ci esso tout belle ñu ngi fi nga xamanteni mom moy bio essence moy endroit bu nexé ñaw ndax té sa yuñ fi duggé dinañ ñu wax ay produits yi nga xamanteni war nañ ko mëna jëfëndiko ndax té baxna suñu yarab waye té dinañ jox suñu reine du jour ap yobbal dañuy dugg nak jël cadeau bi nga xamanteni suñu reine ko mo salam aleikum bonjour aïda ma reine ñu ngi fi nak ci bio essence comme niñ koy défé sa su nek Khadija ça va tu veux nek tay fi mo la saf wa ma fi bax la ko wa légui nan lañuy présenter mes produits ni ngi présenter mais da nga nan ma ngi di nuy ñep di len delo ndëkkal suñu client yi ñep fi ñu nek fi ci laboratoire bio essence tay ñu ngi len indil gamu karibalm lañ len indil karibalm comme mom suñu reine bi néna dafa doon laal tout ci mais bayina légui dafa bëgg reprendre tayam naturel motax ñu indi ko karibalm les jouvences mo nek ni les la beurre de karité aloe vera beurre de mangue da fay defa sa yaram dina ko dundal dina ko lissal ba paré do maguette do am ben ras ras mo nek ni les bi bi moy crème de mangue la mom da fay defa sa yaram ñu bari crème gudj lañ koy utiliser sa yaram da fay nela boy teud bo sango ba set def sa crème mo nek ni dina la dimbali sa yaram dina la protéger do gaaw maguette de len defa sa yaram bu len bay am ben âge bi di sogo topato sa yaram mang daf may ne ngi non ko fi wa legui ya ko mom bi mom bi karité karikoko lañ koy wax karikoko dina la dimbali ci loxo yuy xar tank yuy xar yaram bu deugal lepp lo xamantene même karaw da koy noyal bi moy karikoko mo nek ni karité karibalm bi huile bi lañ koy jot huile avocat bi suñu huile naturel la amul ben effet secondaire da koy jël mélange ko ci lait bi ak ci crème bi dina ko dimbali ba tache yu mu am yépp dina dañ dina reprendre tayam huile avocat bi mo nek ni amul ben effet secondaire bi moy savon karibalm antiseptique comme dafa am ay tache bouton noir mom dañ ko dina ko dimbali dina dindi ay ndoxu city xam bouton noir tache yi mu am yep dina ko dindi mom set mo nek ni moy antiseptique bi bi mom moy serum natifam serum réparateur la da fay defa sa yaram dina ko dindi tache yi bouton yi même ñu tiéré yi so lay amé problème bu lu ñëw fi ci laboratoire bio essence dañ koy traiter da koy dindi mom set bi moy serum bi mom lay def ci kanamam diko nettoyer pour tache bouton noir légui nak ñi nga xamantene dañuy bëgg am téwu Aïda bu rafet bëgg am téwu Khadija téwu Mohamed mom baxna légui nan lañuy def pour ñu jël ci produit so la ñëw ba fi ñi ngi nekk Soudida zone industrielle laboratoire bio essence bo lañu woyé suñu numéro téléphone 33 864 73 41 portable 77 082 83 79 comme ñu nekk nak ñu ma koy waxé États-Unis Europe France mam Sala Diallo Mathia Paye mom bo leen ko wowe dina leen jox produit to doole am problème numéro téléphone muy 00 33 6 18 24 92 60 moy mam Sala Diallo xamoo luma gëna neex nak si muy wax bu ne yeen ñi nekké bitim réew ak Paris mam Sala Diallo oui ma jonne suñu kada mam Sala Diallo ma ca Paris bo leen ko wowe rek di ngeen am produit suñu reine du jour nak cadeau ma nekk ni comme niñ koy defé sa su nekk fi ci bi sa do tay bay ay da ñongi parcelle unité 20 norat
nga xamantene sori wul lolu ak terrain ak personne tay ni ñuy set ci moy wa awa coiffure mes darling comme nim koy défé sa su nek mom mo ñu indi fi dañuy dem ci biir sa fonté ak ñi fi nek waye set yeen produit la len darling indil pour suñu belle du jour bi ci lo nek naka wa parcel xam nga man jëron na ben reine du jour parcel xalé bu rafet mais duma xamone ci sa salon bi lay ñew ci ngay ñew jël di nga xalé mom dañuy def bam baax ta da am rek ah de darling mo nek ci tablier wala mo egg ci bop yi wala mo nek ci bop yi mo nek ci tablier mo nek ci yépp kon darling dal def rek kon chèque bam la jox dul la gis nga hein tay nak dañ la indil suñu reine du jour gis nga ko mo nek ni yeen produit la la darling indil pour mo darling mo nga indil la produit bi nan ci tara mo xew ci ma fin ni mo genn ci marché bi xew ci jamono xew ci été bi kon nak dañuy bayyi ak ami mi nga xamanteni mom mo nek ci bop awa coiffure mu defal suñu reine du jour ak produit bi ka dal li indil mu nek Sara legui nak de Mohamed bala nga egg ci reine du jour baak niñ koy defare da ngay taxaw ci hôtesse yu ñaawul yi nga xamanteni ñom ak dal rek ñoo and te ñom ñoy liggéeyando gis nga ñom dal leen rek ndax nga gis nga ki mom Zeyna la bu mu baax gis nga Zeyna bi xew ci jamono noy rafet lu la neex nga xey def di nga ki Vera bi la mom lañ ko tégal réd ko té gis nga man mi rek Zeyna bi la def sama bop defal ko ni bu mu rafet mo gis do ma xamé té lepp dal lin la Petra bay ni nu ñu neex lañ koy def noy na rafet na ñu ko defal ay raw raw yu bax gis nga ti Zeyna bi lañ ko defal ni dabala bu bax ni ku ko def dal do mer dal lin dal moy lepp dal li ngay lepp dal li mom moñu mom ah dañ koy wax nak dañ leen di bay ak suñu reine du jour ñu defar ko okay yeah you represent for bad women all around the world the way you put it down in between the sheets is like no other girl you done took it to a whole nother level of forgiveness when you blow my mind to the point where all the other women kind of feeling like you stole their shine so I better come with it And I better come split it And I admit that I'm feeling a little pressure When you telling me I better come get it But I'm the man for the G.O. Can't nobody do it quite like I do And the same go for you We a match made in heaven I'ma stand right by you While you say it Get on that thing, get on that thing, get on that thing. Watch how I put it down. Put it down like I only know you can do it. And I'ma hit every single one of your spots. It really ain't no need to walk me through it. But you can talk me through it when I'm asking if it's mine. I'ma be your motivation, just trying to see if you can break my fucking spine. I'm so attracted to the way you carry yourself and keep your composure. You a lady in the street, but behind closed doors, you a fucking soldier. A brother would never know, that's how you like it, huh? But that booty pack a mean punch and I'ma spike it, huh? While you saying? Get on that thing, get on that thing, get on that thing. Watch how to put it down. You're incredible, edible, unforgettable body. You're so angelic, cool, a rebel with a cause. Speaking in hypotheticals, could I marry you if I wanted to? I'll take you how you come and just learn to live with your flaws. Even though it's not that many, you give me that good and plenty. Then I walk around all day grinning, my mind and body are gone. That JJ so sublime, throw it in the air, return to sunshine. You make me wanna call the crib and say I'm never coming home. Lula, why you saying? Just wanna keep Yeah.
zero. Get on that thing. Get on that thing. Get on that thing. Watch how I put it down. We suñu ren nak gannaaw bañ la joxé produit Sara nan nga ka defanté ak mom ni ñu ko défaral Rihanna petite tête dañ ko petite tétal ginnaw gi xossal ko ko bu mu baax kanam gi ñu xëccël ko ko Rihanna ko bu mu baax bu mu rafet ndax dal lin mom foko jëmalé rek da fay dem yag nga liggéey ak mesh dal la yag nañu liggéey lan mo la neex ba nga tam ko ba nek ak mom ba tay parce que baaxay bi dal lin baax na produit bu rafet la jigen bu ko def na ngay dem boko wédé nga xol ci man tay ji xam nga né Zeina bi ni mako défé ni mo xam nga fém la dama tek rek mu dem Zeina bi doon genté barki dem mo nek ni fi bo fi duggué bo méré bo génné da ngay ré parce que dañ lay défaral ba mu bax wa lepp lañ fi def lo xalaat luy rafetal jigen rek ñu ko fi def ci bi sano bi lepp nak tay nak duñu présenté ben coiffeur ndax gis nañ xalé yi nga xamanteni mom yene ligéyandou fi gis nañ seeni bop lepp produit dal len mën nga ñëwaat ci produit yi nek ci seen bop parce que dal li mo ñu ñor xalé bu jigen bi sa wujju bi liñ ko defal gis nga ko tosat bu di jëlën ko dugara rek jël Zeina bi dak ke ci ñowal mu dem yonam wa ñi waxati ñu feulati Zeina barki demb dabala bu baax que lañu défalal ko dabala dégager moy tiatu salon bi mu ngi ni mom mesh la def wala raw la petra bi la perruque la mu ngi ni perruque la dañ koy défar bu mu bax nga tek ko sa bop melni ku let vera baangi ni gis nga niñ ko def ré de côté ñewal niñ ko défalal xalé bu jigen bi ré de côté rek mu bax ci été bi tay nak wa awa coiffeur ñom ñoo jël ndamlé parce que au lieu ñu présenter ben reine yu bari lañ présenter awa coiffeur ñom mel nonu parce que ñom sen loxo ak dalin da leena déggal dalin da leena déggal sen loxo ñoo dé luñu def ci dalin rek da fay dem motax ñu ñëw présenter leen li yépp nak adresse baangi fi rek parcelle Assani Intervin Norat bo excès ba ci dispensaire Norat bi rek gis awa kanji ami kanji nek ci biir bo fi duggé dég rek jaajeufal bi nak mo ndo dakk lepp din nak nan lañ koy def din nak gëreum ñepp di gëreum ñepp nak di gëreum sama sëriñ Fall Karam Mbacké diko gëreum bu baax di gëreum sama jëkkeur mang ba États-Unis New York mu ngi may sétane mang kay gëreum bu baax lepp mom la luma mel luma am mom la di gëreum nak sama élève yi suma démé voyage ñom la fi bayyi ñoy def bu mu baax ku fi ñew ñu accueillir la défaral la bu mu baax awuma sen fay ñom ñepp awuma sen fay di gëreum sama xarit yi di gëreum sama xarit bu tuddu Oumi Gaye ci salon bi la bok fi la nek di gëreum Rama Diop di gëreum ñepp bu ma limé damay joom adresse bi kuy ñew nan lay adresse bi parcelle Assani Intervin ci dispensaire Norad bi rek bo excès rek di ñu gis numéro téléphone bi 77 698 48 53 77 04 43 bo ñëwé rek di ñu fi fekk nak dañuy am mbekté di and ak Darling di dem fu nek di jël jigen ñi di leen défarat di gëna woné sen tar ñuy am mbekté yit ngeené jakarlo ak ñun di jang ci ñun dara di ko yok ci sen kër ndax loloy elles sont toutes belles gannaaw bañu leen indilé sen reine du jour ak greffage bi nga xamantene moy Sara Darling indil ko ko dañuy dem xolaat ko ci yenen fém ndax fému jigen mom day yok sa su nek
tay nak dañuy ubbé ak nouvelle bu neex dama di badjane kérok ci xew ba woné nañ ko damay féliciter madame Diagne Evatra nga xamanteni elle est maman d'une mignonne petite fille sama reine du jour nak mi fo génné ak mom tay Khadija reine du jour dama génné ak mom ci bleu defal ko tunique mu and ak ay couleurs tu vois comme dañuy ñew ci été dañu commencer changer look tout rek jël manche 3 quarts def ko mais dañuy fexé mu xawa gudd touti ndax mag ni duñu sol en général lo xamné dafa gatt tu vois dafa nek mën na nek robe comme mën na nek tunique parce que bo ci tégué pantalon da ngay né tunique la bu la nexé mën nga ko sol non aussi gis nga ginaaw gaangi ni tu vois aussi robe là en même temps té day am écharpe écharpe day né couleur bu vert légui ren bi mom buy doxal top buy sété nit ñi mën na ko waaw Khadija yéré bi mën na ko sol séti ni tam yu baax mën na ko sol dem xew mën na ko sol dem bureau mën na ko sol dem fépp yéré la boo xam ne kenn du ne fii ak fii rek la mën dugg tey jii ku bëgg ci sañse bu yànji bi commencé sa étés defar ko bu mu neex waaw ku bëgg ci sañse bu yànji bi da ngay ñëw ba ma non style gis Mimi Traoré dina la defaral yéré bu rafet nga sol ñu ngi nekkee gël tapé à la rue 50 66 ku ñu soxla mën nga ñu woo au 33 821 64 72 33 821 64 72 sinon ngeen mën ñoo jot au 77 649 51 37 649 51 37 Hadija maa ngi lay ne bon week-end te lay bàyyeeg sama reine du jour merci beaucoup Mimitra bu ko defee nag dañuy bàyyi suñu reine du jour mu wone ak ay féemam ak ay jaagar-jaagareem sañse bi mu sol ko nekk maa si jaamu yow ci lan ngay yëngu ménage si yëngu bi liggéey boobu yomb na ah yombul lan moo ci métti da ngay liggéey ba pare ku mel ni man di jaabante di dem di ñëw waa loolu day am waaye dañuy boole muñ rek yow jigéen nga est ce que jamono ji toll jigéen war na mën di yàq alal ci ay xew di yàq alal tey ci ay ndayale da ngeen bëgg yooyu nag yéen pour man yooyu yëpp jaru ko de am na fu mu xaj sama gis-gis fan la xaj ak ci njaboot ji fa da nga mbuum kër non amu ko ak kon yow li ngay liggéey fooy dugal xaalis bi sama yaay yow joolaa ga waaw gëj nga Casamance wala yaa ngi fay dem ba léegee gëj naa fa tuuti nooy déggee sa mbokk yi nekkee foofu téléphone dañuy déggante par téléphone mais Casamance dëkk bu ñuy bay lu bëri la de waaw neex na trop mais est ce que ba tey nit ñaa ngi bay est ce que ba tey niñ fay bay nit ñaa ngi koy jëfandikoo ah léegi wàññeeku nañ alcool bu njëkk lu waral loolu guerre bi la loolu métti na ci yéen de métti na trop tey jii peut être bu fa xeex bi jógee ndax nguur bi moo ngi def lu mu mën ngir mu dañ fa ndax loolu dina mën a tax bone fa juddoo mën fa toog mën fa am liggéey waa loolu moom bu dañee rek xeex guerre bi bu jeexee rek ñëpp dinañ dellu continuer seen liggéey comme bu njëkk ba comme niñ fa melee woon lan moo fa am li nga xamante ni tey amul ndakaaru wala tax na ngay bëgg a di dellu foofu saa su nekk ah foofu vie bi dafa yomb lépp am na fa comme genre fooyi lépp am na fa vie bi dafa yomb par rapport fii ah fii daa métti dafa métti trop fii ma foog ni boo génnee for 50000 nga toog am 100000 boo liggéeylee doo am mais fee boo bëyee rek da ngay am li nga bëgg boo jaayee rek am mais guerre bee tax ñoo ngi gis fi mu toll nii autorité Sénégal yi bëgg nit ñi delluwaat si mbayum ceeb bi ndax dañoo gis ne li ñuy jënd ceeb ci biti dafa bëri te mën nañ ko bàyyi fii ci suñu réew yow noo gisee xalaat boobu noonu. loolu moom idée bu baax la idée bu rafet la parce que ceeb bi cher na ba pare feebar rek lay joxe ñu toog bay fii ba pare double dépense la man si ni ma ko gisee mais suñu bayee fii lekk li nga xamante ñu ñoo ko bay dañuy am wér bu yaram yooyu yëpp yow est ce que ci Casamance daan nga fa gis fu ñuy bayee ceeb yéen doo leen bay ceeb foofu non non mu ñun bu ñu juddoo fekk arrêté nañ te man fii laa juddoo fii laa yaru mais bi ma fa commencé dem fekk ñoom arrêté nañ ay bay yooyu kon tey bu ñu indiwaatoon bayum ceeb bi ba Casamance ñu ko fay bay nit ñi di ko dundee mbaa doo takk sa bagage dellu ah bu ko jaree kay ma dellu ah boo fi amee benn bay Fall bu mel ni Mouhamed
fi ngeen ni sàmmano ay naka xar nooy def booba ma toog sey rek kon bëgg nga alaaj waaw amoo koo nekka àll waral loolu yow dangaa jekk kaar dangay dàqe nag nee nañ ma fa nga nekk dàqe rek ngay def déedéet kon lu tax daa yegg seegul rek nu ñuy def pour mu yegg si xaar rek ma def annonce ah du ma wax nit ñiy jàkkaarloog yow jekk nga taaru nga mën nga ceeb du déedéet bàyyi noonu rek waaw mën naa ceeb bu neex ah kon kay yow neex nga takk sama ni jaay laa lay wutal loolu du la neex nga ñëw say si suñu kër na ma neex ah kon mot na jarul ngeen ni poste seen candidature dama koy dir yóbbu ko suñu biir kër tey jii nag yendu nañ ak ay sponsor bio essence jox nañ la produit noo gisee produit yi nga jox ah produit bi wax dëgg yàlla baax na trop na ñëpp daw jëndi ko ndax produit bu baax la boo ko utiliser rek sa yaram day am changement sa sens tey jii nag aussi ànd nañoo ak ñi nga xam ne ñooy Bamana ñoom ñoo la solo bu yànji bii nii wax dëgg yàlla moom am na changement trop ci na rafet naa trop ñaaw bi rafet na couleur bi rafet na yaa ngi sentir sa bopp waa sentir naa sama bopp bu baax la Mèche Darling nag moom nga àndal ñoom ñoo defar bopp bi noo gisee Darling ñoo def rafet na nooy na oyof na sentiruma dara ndax am na lu nekk sama bopp oyof na neex na defar ñan ngay jaajëfal waa Mèche Darling maa ngi jaajëfal waa Bamana Couture di jaajëfal waa bio essence seen liggéey rafet na sa mbokk joolaay doo leen nuyu doo leen ne saafoo mësuumee yooyu ngëm ne saaf si ñaayam di sampoom di ko liinam di ko tiyam di ko tantam tuur ngëm ne saaf moom mbokk joolaay yi dégg ngeen li mu wax ak yéen sama mbokk wala firet nee na moo ngi nuyu ay mbokk joolaam di seet ndax ñoo ngi ci jàmm ndax yeewu nañ ci jàmm yenn nañ ci jàmm ak ceeb bi ñuy lekk ndax neex na du lool waaw ah ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ni da ngeen di ànd ak ñun chaque jour di seetaan seen émission elles sont toutes belles c' est le moment aussi de faire un coucou à toutes les dames du monde qui nous regardent Tata Rose Mampoki sama yaayu bopp maa ngi koy nuyu maa ngi nuyu Mame Soxna yaayu Cheikh yi di wax à ma petite Lalia que je suis une babysitter comblée je fais un gros bisou aux jumeaux je fais aussi un gros bisou à ma petite cousine qui se trouve au Gabon, bébé Moumi, je te fais un gros bisou et vu que c'est l'anniversaire de ma meilleure, Salima Tandaou, joyeux anniversaire meilleur et longue vie à toi, longue vie aussi à toutes les personnes qui fêtent leur anniversaire ou à toutes les personnes qui vivent, c'est important, Dylan Diadjefel, Dylan Ouach, elles sont toutes belles, beau week-end, tac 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 tac. Beneen week-end ñu àndaat ak yéen àndaat beneen belle du jour ci émission bu neex. bëgg naa looy gëm naa lu ma la bëggee dafa jege dayoo li nga ma bëggee romb naay